jombul ci ay cumbukaayam la bokk wala ci ay bagaasam la bokk wala ay dictal la ba tey Petit Modou Lo mën na mel ni kuy dem waaye dafa taxawaat Petit Modou Lo am na lambataake bu muy seere pare na faxas na loxo yo Petit Modou Lo ak Sa Diakhaay jat na ba noppi Sa Diakhaay a ngi ne tekk rek di ko xaar sorante nañu ñoom ñaar distance bi sore na Petit Modou Lo mu ngi taxaw jonn ba léegi nangu la def dara acca tàllal na loxo ba day dem moom Petit Modou Lo gën naa jege daal dina ràcc tànk ya diggante Petit Modou Lo Sa Diakhaay ñoom ñaar Sa Diakhaay moo ñu woon ginnaaw Petit Modou Lo mi est-ce que décidé na bëre tey wax dafa métti de sama gars yéen ñu ñuy suivre à travers Albourakh Events ñu ngi leen di jéggalu si retard bi ay ca mu ngi noonu Petit Modou Lo Sa Diakhaay lan ngeen décidé luñ mën a xaar ci yéen naxante bi yàgg na te nee naa leen leketu kese naxuti bey arbitre bi sonn na ci wax ji bëre leen man mii di wax sonn naa wax dafa métti Petit Modou Lo Sa Diakhaay journée Bamba Milano tey le 23 décembre ndeysaan 2023 fii ci arène nationale cokkaas dugg na génn kookoy Petit Modou Lo curuxu la def da gaa yër génnaat lii lan la laa ilaaha illallaah Sa Diakhaay de yónni na ko benn yóbbal jox la paas jox la yóbbal wala jox la sérit boo ci encaissé muy ye waaw Petit Modou Lo li muy def ni Petit Modou Lo lu la jaral li kii daan na la wàcc ay Petit Modou Lo dama jàngi xeex dinañ la rey ci lamb ji de lii bu continuer nii sa ba ñëpp dinañ ko boor muy yéen Petit Modou Lo mi li muy def nii waaw Petit Modou Lo mi li muy def nii ay mbëri jàngi leen xeex bu ngeen mënul xeex ngeen am garde Petit Modou Lo tey nga dee de ay waxi kese yoruti lamb ay waxi kese bëriwul amoo garde sa loxo yi du jug lu la jaral lii mais Sa Diakhaay xool nga foofu nooy na mais exploiter foofu bu ko ragal ngàdd lay def ngàdd muy ye waaw Petit Modou Lo li muy yóotu ni lii kenn mësu koo gis kenn mësu a gis li Petit Modou Lo buy dóor day sëgg buñ ko dóoree coup bi day dal amul garde mënul dóor maa ko wax loolu laa gis
Wolof Njaay nee na ku ko wax ku ko def la bëgg. mënul song boole ci. ku ko def ku ko wax la bëgg jëlal li Matar nga ne. ma ne mënul song boole ci daan ko rey ci làmb ji. lim tële dafa bëri. lim tële daa bare. kookoy Matar Ndiaye ménager nee na lim tële moo bëri munul song munul xeex. tooñ na Modou Lo nag tooñ na Modou Lo de. waaw Modou melul nii. Modou melul nii tooñ na Modou. waaw. temps bi ñuy perdre ci taxaw bi dafa yàgg. ñu ngay leewtoo ñoom ñaar. ñu ngay damantay baaraam. Sa Diakhaay ak Petit Modou Lo. Sa Diakhaay door na. Petit Modou Lo fayu na. Sa Diakhaay ak Petit Modou Lo. Sa Diakhaay door na ko mu tërëf Sa Diakhaay dox na ci kawam gauche droite ñu ngay raag ñoom ñaar ñu ngay xeex ñoom ñaar Petit Modou Lo ak Sa Diakhaay. Sa Diakhaay daw na yooru jël na ko jël na tànk ba takk na ko wër na ko nomba rëppal na ko Sa Diakhaay daan na Petit Modou Lo jël bu amul benn werante Sa Diakhaay daan na ko noonu la demee Sa Diakhaay daan na Petit Modou Lo Sa daan na Petit Modou Lo waxoon na ko def na ko Sa Diakhaay daan na Petit Modou Lo jël bu amul benn werante ndeysaan